أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بغفر. أنا بطاقة تعريفية للطريقة التجانية، طريقة العلماء، للقاضي الشيخ ترات ابن عبد القادر العلوي التجاني الإبراهيمي رضي الله عنه. نينا ألا قبح الله الجهول أخا النكري مكفر أصحاب الطريقة والذكر. نينا ألا دمنه قبح يلا بنل الله يلا الجهول ريراكون بدأ xan nukuri kay boromuk weddi ki nga xam ne weddi kat la rek, mukaffira ashaabi tariqati ki nga xam ne mooy weddi ñooñ tariqa, wa dhikri ak ñooñ tudd yàlla, kooku de yal na yàlla toroxal ko, yal na yàlla alak ko. jahul bi nga xam ne boromuk weddi la, day weddi ashaabu tariqati, day weddi ashaabu dhikri. alam yadri ma ndax xamul ne annal mar'a naka asyam yusbihu dana xëy wala yusbihu dana mujj kaafiran mbir moom muy aji weddi yàlla, bi takfiirihi ci yéeféerloo gi mu yéeféerloo saxsan ab jëm mu bari an buy aji set wecc minal kufri ci kéeféer de. ma ndax moom dafa xamul ne nit dana mujj nekk yéeféer ci yéeféerloo gum yéeféerloo mbokkam jullitam moo xam ne dafa set wecc ci kéeféer. mooy li yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku wax sa mbokkam jullit na ko yéeféer nga, bal ba day tourné de. su fekkee dafa dem fekk kooku nekkul yéeféer rek dafay delsi ci yow nga nekk ab yéeféer. fa kayfa bi man yudli bi takfiri ummatin tutiu rasulallahi fi nahyi wal amri. kon nag fa kayfa, kon nag naka lay demee bi man ca kan xam ne yudli day yooru rek bi takfiiri ummatin ci yéeféerloo ab mbooloo moo xam ne tuuti yow mu ngay topp moom mbooloo moomu rasulallah yonantu bi yàlla ba, fi nahyi ci tere yi ñu ngi ciy topp yonantu wal amri ak digle. waaye naka nag waajoo xam ne moom xemu ci yéeféerloo kenn, waaye dafa fekk mbooloo moo xam ne mbooloo moomu ñu ngay topp yonantu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di topp ay ndigleem di bàyyi ay tereem, mu yéeféerloo mbooloo moom yépp. su fekkee yonantu dafa wax ne ku yéeféerloo kenn rek, su fekkee kooku nekkul yéeféer yow da ngay nekk yéeféer. waaw ku yéeféerloo mbooloo moo xam ne nag mbooloo ma ñoom ñëpp dañuy topp yonantu sallallahu alayhi wa sallam di topp ndigal yi di bàyyi tere, mbooloo moo xam ne tusalli li mawlaha taxujju li baytihi tuzakki zakata shar'i fil mali wal fitri. mbooloo moo xam ne tusalli mu ngi julli li mawlaha ñeel borom mbooloo moom, mbooloo moo xam ñi ngi julli ñeel seen borom, taxujju ñi ngi aji li bayti jëm ci néegab yàlla ba, ñi ngay aji ci néegab yàlla ba de. mbooloo moo xam ne tuzakki mu ngi azakal zakata saraay, muy azaka bi nga xam ne moom la sharia tëral, ñi ngi koy génne azaka fil maali ci alal, wal fitri ak azakay muutam koor ñu ngi koy génne. mbooloo moom nga yéeféerloo leen. mbooloo moo xam ne tasuumu mu ngi julli siyaamal qaa'imiina, moo tasuumu mu ngi woor laay wax, siyaamal qaa'imiina woorog ñi nga xam ne ñooy naafile li laylihi ñeel guddeem. wa tu'minu te dana gëm mbooloo ma bi rusli ci yonantu ya alkiraami ñe de way tedd, wa bil xashri ak bisu pang ba mooy bis penc. naka nag waajoo xam ne dafa fekk am mbooloo muy topp yonent sallallahu alayhi wa sallam di topp ndigal yi di bàyyi tere yi ñi yéeféerloo leen. mbooloo moo xam ne ñi ngiy julli nga yéeféerloo leen. mbooloo moo xam ne ñi ngay xaji ci néegab yàlla ba nga yéeféerloo leen. mbooloo moo xam ne ñi ngi génne azaka ci seen alal nga yéeféerloo leen. mbooloo moo xam ne ñi ngi génne zakatul fitri muy azakay muutam koor nga yéeféerloo leen. mbooloo moo xam ne ñi ngi woor weeru koor ànd ak di naafile guddi nga yéeféerloo leen. mbooloo moo xam ne gëm nañ yonantu yépp, gëm nañ bis penc nga yéeféerloo leen. mbooloo moo xam ne wa tashhadu anna allaha rabbun munazzahun anil kayfi wa taqyidi wal ayni wal xasri. ndeysaan
mbooloo moo xam ne wa tashhadu mu ngi seede moom mbooloo mi ne anna allah naka yàlla rabbun borom la munazzahun bu ñu sellal anil kayfi walis kayfu de wa taqyidi ak di ko tënk wal ayni ak naka wal xasri ak di ko gawde mbooloo moo xam ne ñu ngi seede na yàlla la borom la boo xam ne munazzahun la anil kayfi maanaam kenn du ko laajee ci kayfa kenn du ko laajee ci taqyid tënk kenn du ko tënk ci dara kenn du ko laajee ci ayna kenn mënu koo gaw mbooloo mi nga xam ne ñi ngi gëm ne wa anna rasulallahi ahmada mursalun li ummatihi wa wal wasilatu lil xayri mbooloo mi gëm nañ ne wa anna rasulallahi naka yonentub yàlla bi mooy kan ahmad de mursalun ku ñu yónni la li ummatihi ñeel xeetam wi wa huwa te moom ahmad al wasilatu mooy wasila ba mooy jottalikuwaay ba lil xayri jëm ci yiw de wa anna kitaaballahi min indi rabbihi ataahu bi jibrilu fi laylatil qadri mbooloo moo xam ne gëm nañ ne wa anna kitaaballahi naka téere bi yàlla ba min indi rabbihi tukkee na ci boromam ataahu dikkee na bihi ci téere boobu jibril fi laylatil qadri ci guddig laylatul qadri mooy inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xata matla'il fajr moo tax mu ne wa anna kitaaballahi ak naka téere bi yàlla bi mbooloo moo xam ne gëm nañ ne téere bi yàlla bi min indi rabbihi tukkee na ci boromam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ataahu andil na ko bihi ca téere boobu jibril moo ko andi fii laylatul qadri ci guddig laylatul qadri de mu ne nag wa tilka sifaatul muminina aqidatan wa tilka yooyu nag melo yi nga xam ne moom lañ wax sifaatul muminina mooy melo ñu gëm yàlla de aqidatan ci pas-pas ñu gëm yàlla de lii mooy seen pas-pas te mbooloo mii nag lii rek mooy seen pas-pas nga ñëw yéeféer loo leen mu ne nag wa saxbu tijaani mbooloom cheikh tijaani radiyallahu anhu fi taliati mu ngi ca njëlbeen ba wa sadri mu ngi ca njiit la de maanaam yu melo yi ñi ànd ak cheikh tijaani radiyallahu anhu nag ñoo ci jiitu de ñoo nekk ca su doon ablal la ñoo nekk ca kanam de ñoo ci jiitu ñépp imaamuhum almaktuumu ahmadu sayidi mumiddu dawil irfaani bil faydi wa sirri mu ne imaamuhum seen imaam nag mbooloom tijaani moom almaktuumu mooy sayidi ahmad tijaani mi nga xam ne mooy almaktuum de kooku mooy kan ahmadu mooy ahmad sayidi mi nga xam ne mooy sama sang mi nga xam ne mumiddu dawil irfaani mooy aji tëbbu borom mu xam yàlla mboolem ñu xam yàlla moo leen tëbbu bil faydi ci bëbbu ga wa sirri ak mbóot ma de qulubuhum fiha sakinatu unzilat wa qad urifu bil hilmi wa zuhdi wa sabri mu ne qulubuhum seen xol yi ñoom taalibe Cheikh Tijaani radiyallahu anhu qulubuhum seen xol yi unzilat wàcceef na as-sakinatu ak dal fiha ci seen xol ya de yàlla moo wàcce ci seen xol yi ak sakinatu de muy ak dal wa qad urifu taqameef na leen bil hilmi ci lewet muy sago wa zuhdi ak dëddu àdduna wa sabri ak muñ wa naalu maqaaman laa yuqaddaru qadruhu wala sirruhu yusha li zaydin wala amri wa naalu am nañ maqaama boo xam ne laa yuqaddaru deful nattale qadruhu darajaam ne qadruhu dayam de am nañ maqaama boo xam ne kenn xamul dayoom wala sirruhu den mbootu maqaama boobu yusha deefu ko siiwal li zaydin ñeel zaydu wala amrin du caageen amru wa xaadu عباب البحر حتى توصلوا إلى درر الأصداف في لجج البحر أولئك آبائي فجئني بمثلهم إذا اجتمعت قوم المحامد والفخر نينا وخاضوا قوس نيوم بولو مومو عباب البحر لقم جيجا موي قوس نجوسي جيجا حتى توصلوا بنجتي إلى درر الأصداف jëm ci wurusu dur yi nga xam ne ñoo nekk ca boyat ya fii lu jajil bahri ca duusu géej ya mooy wurusu dur yi nga xam ne ñoo nekk ca boyat yi nga xam ne ñoo nekk ca biir duusu géej ya ñoom di xuus nañ ba yegg jële xuus nañ ba yegg ci géeju maarifatu billah mu ne nag ulaayika ñoo ñale gaay abaa yi ñooy sama baay
fa jiini indil ma bi mislihim ci kem seen de man de ñii laa am su fekkee man nga ma indil ñu mel ni ñoom indil ma leen iza ijtamaat qawmul mahamidi wal faxri su fekk iza ijtamaat ndem dajee na qawmul mahamidi nitu ngërëm ya wal faxri ak puukare nit ñi nga xam ne am nañ ngërmande nit ñi nga xam ne dañuy puukarewu su fekkee dañuy dajee ñoom ñëpp di puukarewu di ndamoo dama bëgg nga indil ma ñu mel nii rek ulaika abai fa jini bi mislihim iza ijtamaat qawmul mahamidi wal faxri fa fi qutrina lam nulfi arwaa minhum wa ma in ra'ayna mislahum xaarij al qutri nee na fa fi qutrina suñ gox bi lam nulfi fekkuñ fi arwaa ku gën a sàmm minhum ci ñoom de suñ gox bi ñi nekk gisuñ fi kenn koo xam ne moo gën a am ak sàmm ci ñi nga xam ne ñooy taalibe Tijaani ñi nga xam ne ñooy taalibe Cheikh Tijaani radiyallahu anhu fa fii qutrina suñ gox bi lam nul fi fekkuñ fi arwaa ku gën a sàmm minhum ci ñoom wa ma in ra'ayna te gisuñu mislahum kem seen itam xaarijal qutri ci biti gox bi de suñ génnee gox bi itam wóori yeneen gox yi gisuñ fi seen kem de ci kawnu bi daal amuñ fi kem mu ne humul qawmu laa yuxsha mada dahri makruhum wa in qaama ba'du nnaasi bil makri wal ghadri mu ne hum ñoom de al qawmu ñooy gaa ñi nga xam ne laa yuxsha defu ragal makruhum seen ak pexe de seen ak wuruj de kenn ragalu ci ñoom benn pexe ak benn wuruj mada dahri diiru jamono wa in qaama doonte lee taxaw na sax ba'du nnaasi lenn ci ay nit ñi ngi taxaw bil makri ci di leen pexeel wal xadri ak di leen wuru jag wor de waaye ñoom kenn xamul ci ñoom benn pexe kenn xamul ci ñoom benn ak wor ak benn wuruj de wa ma ijtamaau illa ala albirri wattuqa wa laysa ibtidaa'an ijtimaau ala albirri mu ne wa ma ijtamaau dajeewuñ nag ñoom asxaabu Cheikh Tijaani radiyallahu anhu bi illa ala albirri ndara ci topp yàlla wattuqa ak ragal yàlla walaysa ibtidaan te loolu walaysa ibtidaan nekkut bidaa al ijtimaahu dajee alal birri ci topp yàlla de dajee ci mbaax dajee ci topp yàlla loolu ku ne xam na ne du bidaa de wa wirduhumu dikrun salaatun ala nabi wa bad'un bil istigfaari walhamdi wa shukri nee na wa wirduhumu seen wirda nag dikrun mooy tudd yàlla salaatun ak julli ala nabi ci yonent sallallahu alayhi wa sallam benn ñu ngi tudd yàlla rek wala ñuy julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam wa badun ak tàmbalee bil istigfaari ci istigfaar de walhamdi ak sant yàlla wa shukri ak cant ba tey seen wirda fi ñuy tàmbalee mooy istigfaar gannaaw bañ defee xamdu de mooy gannaaw bañ jàngee fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim gannaaw bañ defee taawud daal di jàng suratul hamdi muy fatiha lañ cey teg mooy istighfar suñ peree lañ cey teg mooy salaatu ala nabi suñ peree lañ cey teg mooy zikru mooy laa ilaha illa allah moo tax mu ne wa wirduhum zikrun salaatun ala nabi wa badun bil istighfari walhamdi wa shukri wa wirduhum seen wirdu nag zikrun mooy tudd yàlla muy laa ilaha illa allah salaatun ak julli ala nabi ci yonant wa badun ak tàmbalee ko nag bil istighfaari ci astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum walhamdi ak fatiha wa shukri walhamdi ak sant wa shukri ak sant yàlla ba tey de wa ma huwa illa nadru ma saxa nadbuhu wa ahlul wafa wa sidqi yuufuuna bin nadri ndeysaan nee na wa ma huwa déet loolu nag illa nadru ma ndara muy niseer loo xam ne saxa wér na nadbuhu cofeelam de ku ni xam ne yii dafa nekk loo xam ne dañ koo sopp mooy tudd yàlla ak salaatu ala nabi ak istighfar niseer nag nuñ ko xamee ci lislaam mooy nga waral ci sa bopp loo xam ne warutoon maanaam danga waral sa bopp loo xam ne dañ koo sopp niseer da ngay fekk loo xam ne luñ sopp la nga waral ko ci sa bopp kon lu war ba pare mënoo koo waral sa bopp ndax loolu danga koo fekk mu war lu xaraam itam mën la koo waral sa bopp luñ sib mën la koo waral sa bopp waaye niseer mooy lan da nga jàng ci téere fiqh baabul aymaani wan nuzuri buntu niseer dégg nga ak ngëñ niseer mooy waral ci sa bopp loo xam ne luñ sopp la moo tax mu ne wa ma huwa illa nadru ma saxa nadbuhu wa ahlul wafa wa sidqi yuufuuna bin nadri nee na wa ma huwa déet loolu
mooy dikru ak salaatu ala nabi ak istigfaar illa nadru ma ndare muy niseer loo xam ne saxa wér na nat bu cofeelam mu ne wa ahlul wafa ñooñ kóllëre nag wa sidqi ak dëggu yuufoona dañuy matal bin nasri ci niseer de ñi nga xam ne dañuy matal kóllëre ñi nga xam ne dañuy dëggu ñooñu dañuy matal niseer suñ niseeree dañ koy matal de wa awqaatuhu qabla alghurubi ashiyatan wa qabla tuluu'i shamsi aw matla'i alfajri nee na wa awqaatuhu ay waxtum nag moom wirda woowu ashiyatan ca waxtu ngoon la nee na qabla alghurubi nekk na ci njëkk soowu jant de ashiyatan ca ngoon de mooy gannaaw julli takkusaan wa qabla tuluu'i shamsi ak njëkk fekku jant aw matla'i alfajri wala waxtu fenku fajar de mooy wirde suba ngoon wi moom lay junji de wa awqaatuhu qabla al-ghurubi njëkk soow jant mooy gannaaw takkusaan ashiyatan ci waxtu ngoon mooy wirde takkusaan wa qabla tuluu'i shamsi ak njëkk fenku jant aw matla'il fajri wala fenku fajar mooy gannaaw julli suba de wirde suba wa dhaaka imtithaalun lilladhi umiru bihi kama jaa fi al-aayaati min muhkami dhikri nee na wa dhaaka loolu nag imtithaalun ak temmu la lilladi ñeel la nga xam ne umiru digaleef na leen bi ci loolu te loolu nag dañuy temm ci li nga xam ne moom la leen yàlla digal de wa sabbixuhu bukratan wa asila dégg nga wa daaka loolu imtisaalun ak temm la lilladi ñeel li nga xam ne umiru digaleef na leen bi ci loolu kama jaa comme naka la dikkee fil ayaati ci aya alquran fil ayaati ci aya min muhkami dhikri ci lu ñu xereñee alquran de alquran bi nga xam ne muhkam la de wa fi xilaqi al-adkaari kaana muraaduhum xusulu alladi fiha min alxayri wal ajri nee na wa fi xilaqi al-adkaari ci géewi sikar yi nag kaana nekk na muraaduhum seen nammeel suñ teewee ci géewi sikar yi nag seen bëgg-bëgg ak seen nammeel mooy xusulu alladi mooy am la nga xam ne fiha moo nekk ci géewi tudd yàlla ya min alxayri ci yiw wal ajri ak yool de li tax ñiy def géew tudd yàlla yi pour màng rek yiw mi nga xam ne moo nekk ci géew si tudd yàlla yi de nga xam ne xadis juñu na ko wa ta'zimuhum li cheikhi laysa bi bid'atin wala huwa fi lislaami yusafu bilxadri fa man azzama almawla taraahu muazziman liman huwa inda allahi murtafiu alqadri ndeysaan fii nag mooy problème mu gaa yi de mu ne wa ta'zimuhum seen ak màggal li cheikhi ñeel sëriñ màggal gi ñuy màggal seen sëriñ laysa bi bidaatin loolu dee nekkul bidaa wala huwa déet loolu fil islaami ci diina lislaam yusufu defi ko mellal bil xadri ci tere de nekkul loo xam ne dañ koo tere ci lislaam ndax fa man azama képp ku màggal almawla boromam taraahu da nga koy gis muazziman muy aji màggal li man ñeel kan xam ne huwa moom murtafiul qadri aji yëkkati ko di daraja la indallahi fa yàlla de ndax ku màggal yàlla képp koo xam ne dafa yëkkati ko daraja ci yàlla rek da nga ko màggal kon ku màggal yàlla da nga màggal ñu yàlla de fa saxbu nabi gaddu min alsawti indahu ka anna ala hamatihim ajnaxu tayri mu ne fa saxbu nabi saxaaba yonent yi gaddu dañu suufeel mina sawti ci kàddu indahu fa yonantu sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yonantu yi sallallahu alayhi wa sallam suñ toogaan ak yonantu seen kàddu dañ koy suufel de ba yàlla di wax ne inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim moo tax mu ne fa saxbu nabi saxaaba yonantu yi gaddu dañuy suufeel mina sawti ci kàddu ga indahu fas yonantu mu nekk anna soo leen xoolee suñ teewee ci kanam yonent sallallahu alayhi wa sallam maanaam dal gi ñuy ànd ak wegu gi nekk ci ñoom mu nekk anna ala hamatihim dafa mel ni dafa nekk seen kaw kaangam bopp ya ajnaxu tayri ay mbaggi ñanaaw de dafa mel ni ay njanaaw ñoo dal ci seen kaangi bopp ya ñii ragal ne suñ yëngatoo njanaaw yu naaw na nit ki di dalee pour bañ a yëngatu rek njanaaw li naaw suñ teewee ci kanam yonent sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñu mel wa ma abadu illa alladi huwa xaaliqun wa fi yadihi kullu almanafii wa durri nee na nag wa ma abadu jaamuhuñ du dañuy jaamu yonentu de wala ñuy jaamu seen sëriñ yi déedéet abadan wa ma abadu jaamuhuñ illa alladi na rek nga xam ne
huwa moom de xaaliqun aji bind la de kenn rek la ñuy jaamu mooy yàlla mi nga xam ne moo bind. yow nag soo leen bëggee askanu ci jaamu keneen ku dul yàlla loolu moom yaa ko wax de. ñaari nit danañ sujjóot ñoom ñaar ñëpp jël seeni jë teg ko ci suuf daldi sujjóot, kenn ka di jaamu yàlla kenn ka di bokkaale yàlla, la leen wuute la leen rek la mooy yéene jubluwaay, te loolu nag ci xol la nekk de. yow nag dangaa bëgg a àtte ne dangaa xar xol li nit ñi dugg ca tàbbi ca xam lañ fas seen xol ya ne lii ñii def jubluwuñ ci lii nangam lañ ci jublu, maanaam jaamu kii dañ koo samp ab yàlla moom lañ bëgg a jaamu. kon jaamuwuñ seen sëriñ yi, jaamuwuñ yonantu jaamab yàlla rek. subhaanalladi asra bi abdihi laylan wa innahu lamma qaama abdullahi alhamdulillahi alladi ansala ala abdihi. Cheikh Ibrahima nee na wa ma faxruhu illa al ubudatu lam yarum siwaha wa daaka al faxru faxrun muxalladu. nee na wa ma abadu jaamuwuñu illa alladi ndara yàlla mi nga xam ne huwa moom xaaliqun aji bind la. wa fi yadihi te nekk na ci loxoom moom yàlla kullul manafii bépp ak jëriñ wa darari ak lorde. wa fi yadihi nekk na ci loxoom moom yàlla kullul manafii lépp njëriñ yëpp ci loxol yàlla la nekk, wa durri ak lor yëpp ci loxol yàlla la nekk de. amul kenn ku mën a jëriñ ku dul yàlla, amul kenn ku mën a lore ku dul yàlla, te loolu yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko. wa alam anna al ummata law ijtamau ala an yanfauka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu llah wa law ijtamau ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu llah. mu ne lana bi hudaahum uswatun thumma innana ala nahjihim nanwi mutabaata sayri. mu ne lanaa ñeel nañu nag bi hudaahum ci seen njub. dégg nga saxaaba yonentu sallallahu alayhi wa sallam yooyu mu ne lanaa ñeel nañu nag uswatun roy teef bi hudaahum ci seen njub de. ñun nag suñuy roy dañuy roy saxaaba yonentu yooyu sooy roy seen njub. summa innana topp naka ñun nan wi danañu yéene mutaabaata sayri mooy continuer dox gi ala nahjihim ci seen yoon de. ñun nag luñ yéene mooy ñu continuer suñ dox rek teg ko ci yoon wi nga xam ne moom na saxaaba yi jaaroon. wa gaayatuna dhaatul ilahi wa lam nakun kaman yaktafi jahlan anil lubbi bil qishri. wa gaayatuna suñu jubluwaay nag dhaatul ilahi mooy jëmmi yàlla ji, suñ soxla lépp lenn la mooy jëmmi yàlla ji rek lañ soxlawuñ leneen lu dul yàlla. wa gaayatuna suñu jubluwaay dhaatul ilahi mooy jëmmi yàlla ji de. yàlla rek la ñuy ut, yàlla rek moom lañ soxlawuñ leneen lu dul yàlla. walam na ku nekkuñu kaman di mel ni kaw xam ne yegte fii dafa doyloo bil xishri ci xishru jahlan ngir réer rek mu doyloo xishru ani lubbi walis lubbu de. wa gaayatuna suñ jubluwaay nag dhaatul ilahi mooy jëmmi yàlla ji, suñ jubluwaay leen rek mooy yàlla de. walam na ku nekkuñu nag kaman di mel ni waajo nga xam ne yegte fii dafa doyloo bil xishri ci zaahir jahlan ngir réer rek ani lubbi walis baatin de. meluñ ni waajoo xam ne dafa doyloo zaahir walis baatin, ñun déedéet de. wa ma qultu hada litafaaxuri warriyaa walakin li taqdimi bi wasitati shi'ri. mu ne wa ma qultu waxuma hada lii nag li tafaaxuri ngir puukarewu, warriyaa ak ngistal. lii nag waxuma ko ngir puukarewu, waxuma ko ngir ngistal. walakin waaye lu fi nekk rek dama ko wax li taqdimi ngir présenté gi ma bëgg a présenté bi wasitati shi'ri ma jaarale ko ci woy nag. lan laay présenté bi taqata taarifin mooy carte d'identité bi nga xam ne mooy xamle li waji tariqina ñeel suñu tariqa bi. maanaam dama bëgg présenté carte d'identité tariqatu tijaaniya radiyallahu anhu. mu ne uxiita pegeef na bihaa ci tariqa bi de. mu ne li wajhi tariqina ñeel jëmmi suñu tariqa bi nga xam ne uxiita pegeef na bihaa ci tariqa boobu. ilmu alladi xam-xamam ki nga xam ne lam yëkku nekkutoon yedri di xam de, nga xam ne ki xamutoon su boobaa dana ci mën a peegee, dana ci mën a xamee tariqa bi. li yaqbala qawla alxaqi in kaana munsifan wa yucmila fiha alfikra in kaana daa fikri. mu ne li yaqbala ngir na nangu qawla alxaqi waxu dëgg
in kaana ndem nekk na munsifan di aji maandu de wa yu'mila te mu jëfloo fiha tariqa bi alfikra xalaatam in kaana ndem nekk na daa fikrin di borom xalaat wa yu'dira te mu ngàntal xaalal jazbi xaalu jazbu de koo xam ne dafa am jazbu xaalam boobu mu nang ko mu may ko ngànt man ka nga xam ne qaala wax na qawlatan ab wax mina shatxi ci shatxu de nga xam ne dafa wax joo xam ne shatxu moo tax rek mu wax ko dafa nekk ci xaalatul fanaayi rek moo tax mu wax ko fekk laa taani jubluhut wax joo xam ne laa taani jubluhut si war na fi lu du dàq lil xayri ñeel keneen ku du yàlla de nga xam ne jubluwut moom wax jooju lu du dàq keneen ku du yàlla fa inna siwal mawla sarabun biqiatin wa shaklun idaamin mithla daairati sifri mu ne fa inna siwal mawla naka keneen ku du yàlla sarabun comme junux la boo xam ne biqiatin dafa nekk ci ab pàkk wa shaklun idaamin jëmmu ñàkk la de ku dul yàlla day ni du lu am te amul misla daairati sifri mu ngi mel ni comme sero de lu dul yàlla dafay ni du lu am te amul de ka sarabin biqiatin yaxsibuhu damaanu maan xata ida jaauhu lam yajid shay'an wajada allaha indahu wa man yanfi gayra allahi laysa bi aathimin wa laysa alayhi min junaaxin wala xajri mu ne wa man yanfi ku dàq xayrallaahi ku dul yàlla laysa bi aathimin den muy aji bàkkaar ku ne dara amul lu dul yàlla de kooku mu ne daful bàkkaar de wa laysa alayhi déet di ko war min junaaxin ci benn bàkkaar wala xajrin du caage nag tere de walakinahu qad waxada allaha muxlisan lahu diina wal ixlaasu axla min addurri mu ne walakinahu waaye lu fi nekk qad waxada wéetal na allah yàlla muxlisan mbir moom muy aji sellal la hoo ñeel ko addiina diina de nee na wal ixlaasu ixlaas nag axlaa moo gën a seer mina durri ci wursu durru de kooku dee dafa sellal yàlla de la Cheikh Tijaani waxoon ci jawahir tawxidun li nafsihi bi nafsihi an nafsihi jaafaru saadiq bañ ko laajee nee na fa ma ruziqa ku war sa galeef na ko at tasdiq ak dëggal su diqa dëggaleef xaaluhu xaalam de kooku xaalam dañ ko dëggal de waaye ma man xurima ku xeñeef na ko at tasdiqu ak dëggal kooku maala dana jeng ilal nukuri jëm ci weddi de moo tax ñiy weddi de wadun nukuri yulfa dayiqa sadri daiman wadu sidqi wa tasdiqi munsharihu sadri nee na wadun nukuri boroomu weddi nag yulfa def na ko fekk dayiqa sadri muy aji xat ji dënn foo ko fekk xol ba day xadde daay man ba faw nag waaye wasu sidqi boromuk dëgg moom wa tasdiqi ak boromuk dëggal kooku moom munsharihu sadri aji yaatu ji dënn la de wa dul xayri man yad'u ila al yusri wal hana wa dul sharri man yad'u ila al diqi wal usri nee na wa dul xayri borom yiw man mooy koo xam ne yad'u dafay woote ila al yusri jëm ci jàppandal wal hana ak ndokku de waaye nag wacu sharri borom ay moom man mooy koo xam ne yadoo dafay woote rek ila diqi jëm ci xat-xat wala usri ak jafe wa mubghidu ahlillahi la shakka haalikun ida lam yatub qabla arraxili ila alqabri nee na wa mubghidu ahlillahi aji bañ ñooñ yàlla nag la shakka amul benn sikk sàkkane haalikun aji halku la ida lam yatub ndem tuubut qabla arraxili lu njëkk muy laxas ila alqabri jëm ci bàmmeel balaa dee dana alkure wa dul jahli bayna aljahilina musaddaqun kada yasbiqu sabaqu man waxdahu yajri nee na wa dul jahli borom réer nag musaddaqun ku ñuy dëggal la bayna aljahilina ci diggante way réeri borom réer nag moom ñu réer ñi rek ñoo koy dëggal de kada naka noonu yasbiqu dana jiitu as-sabaqu jiitu akoon de man ka nga xam ne waxdahu moom dong dégg nga kaza yasbiqu sabaqu man ka nga xam ne yajri dana daw waxdahu moom dong de wala man ka nga xam ne yujri dana dawal moom dong waxdahu moom dong wa man kaana dha jahlin wa yajhalu jahlahu
aqulu lahu baytan qadiman min ash-shi'ri mu ne man kaana ku nekk daa jahlin di borom gu réer wa yajhalu mu réeree jahluhu ak réeréem aqulu maa ngi wax loo ñeel ko baytan ab bayt qadiman bu yàgg min ash-shi'ri ci waykat ba ne woon ne wa min ajabi al-ashyaa'i annaka laa tadri wa annaka laa tadri bi annaka laa tadri wa min ajabi al-ashyaa'i bokk na ci gën jaa yéeme ci mbir ya mooy annaka naka yow laa tadri xamula wa annaka naka yow laa tadri xamula ne bi annaka naka yow laa tadri xamula kooku mooy aljahlul murakkab de mooy koo xam ne xamut te xamut ne moom xamut a'uudu bi rabbi min shururi nufusina wa min zulumaati aljahri fi aaxiri dahri nee na a'uudu maa ngi muslu bi rabbi ci borom sama min shururi nufusina ci ay bakkan suñu wa min zulumaati aljahli ak la mu réer fi aaxiri dahri ba ca mujjug jamono wa salli yàlla nga dolli xewal alal haadi ci aji gindi mindee fi moom yonantu salaatun julli goo xam ne kamaaluha matu julli ga yunaasibu dana dëppoog dana munaasabaanteeg almiqdaara dégg nga kemab yonantu sallallahu alayhi wa sallam ci wilaaya xaqan ci dëgg-dëgg walil qadri ak ñeel daraja yonantu ak kemag yonantu ci nubuwatu de wa sallim yàlla nga dolli wóolu alayhi ci yonantu summa salli topp nga dell xeewal wa salliman ta nga sëlmal alal aali ci ñooñam wa sahbi ak sahabaami aljahabidatu ñi nga xam ne ñooy fóode yi ñooy boromi xam-xam yi alxurri ña de way leer de xaqa qadrihi wa miqdaari al-azim